waaye yow l'homme 12 métiers yow sa gas bi dafa mënul fexe ba pare te man sama restaurant bi dama kaa bëgg a tijji sa suba ba léegi yaa ngi fi yaa tax jaayuma nekki te añ baa ngi nii di bëgg a pare. yow reeru tey sax doo ko jaay waaw parce que yow suuf si du gan 9 fois suuf si kekk la kekk waaw dafa naqadee gas ba pare yow nga ne ma fil bi yëpp laa war a topp gas ko ba pare nga fay ma 2500 rek fil bi sax xaw ma fu mu jógee. man kat fil bi xaw ma fiilu lan la démb daal taw na ngelaw na man ba ma xëy ubbi restaurant bi laa gis fil bi. xoolal loolu rek non dëkk bi léegi dafa jaxase ko leer na ma ku la bañ la rek comme yaa ngi jaay fii si restaurant bi ti jarle ñu ne ko da ngay jël fil bu mag teg ko si buntu restaurant am su xëyee mooy loolu quoi xam nga dëkk bi dafa jaxase ko. borom saret bi daal moo ni ma lii fiilu courant la daa sulleeku damaa bëggoon nag nga gas ko suul ko. xam nga ni nii mu mel nii clients yi dañuy ragal ndax si buntu restaurant bi la nekk. non filu courant moom mënu ko nekk bu doon filu courant rey na ma bu yàgg yow tamit filu courant yi tamit ñin la lii filu courant da nga woo naa gas wetam quoi ah di ko suula yu kenn xamul te yow wóor na la ma dama électricien ñi ngeen def te rey nit ñi quoi mais du filu courant borom filu courant moom misaay du ma wax dee naa bu yàgg xam naa filu est-ce que du filu ndox. waaye yow looy ragal ñëpp dañ ni wax yow yaay l'homme 12 métiers di. ba si lan. yow kat dañ ni man nga defar lépp moo tax man ma woo la. man nit kese laa yàlla rek man lépp nii rek ngeen def di jay nit ñi te leen rey quoi. man daal wax ji moom duma ko man bu ma rey ak benn wax boo mënul lekk nga jox ma samay 2500 ma te nga dem.